ngi sant yàlla mi nga xam ne moo wax ci xaqam ne yónniwuma la yow yonent sallallahu alayhi wa sallama ludut nga nekk di yërmande ñeexal aalam bi te mooy moon bëggal baay rek noppalu officiel moom kon ci rahmatum ci la yàlla tëbbee yonent ba yàlla mooy rahim waaye jël tur wootum jox ko yonent ndax mooy rauf di rahim loo waral loolu yàlla moo ñu jëlal yonent def ko sunu diggante ak moom wax ne bu fekkee bëgg ngeen yàlla topp leen yonent topp gi ngeen topp yonent mooy tegtale ne bëgg ngeen yàlla kon bu fekkee da ngay wane ne bëgg nga yonent wala bëgg nga yàlla te toppoo yonent sa wax ji leneen la waaye bokkut ak li yàlla wax taasil ilaha wa anta maanaam yaa ngi mooy yàlla di wane ne da ngaa bëgg yàlla bu fekkee sa mbëggeel ak yàlla lu wér la sa mbëggeel ak yonent lu wér la kooku topp yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy li koy saxal yonent boobu nag moom la ñu alquran wax ne ku ni ci ñun yonent moo ko war a gënal boppam annabiyu awla bil muminin yonent moo gën a yee ci ku ne ci ñun waaye moo la war a gënal sax sa bopp ba mu ko waxee ci kanam sahaaba yi sidna Omar mi nga xam ne jàngalekat la mu ne yonentu de yaa ma gënal lépp ba mu des sama jëm yonentu daal di baamuwaat wax ja sidna Omar na ko yëg naa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ma gënal sama bopp mu ne ko al aana ya Omar fekk sunu mbëggeel ci yonentu tollu wut noonu dese nañ mbëggeel ak yonent sallallahu alayhi wa sallam mbëggeel goog nag li koy saxal du dara lu du topp sunna yonent sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee ne nag da ngay wane ne da ngaa bëgg yonent te toppoo sunna yonent leneen lañ koy tuddee waaye du topp sunna du mbëggeel ak yonent yonent boobu nag moom lañ yàlla tegal suñ kanam wax ne ku ko topp nga man yàlla atiu allaha wa atiu rasul wa man yutii rasul faqad ataa allah ku topp yonentu rek topp gi nga topp yonentu mooy tegtale na yow topp nga yàlla bëggal baay rek noppalu officiel moom la ñuy topp bu fekkee ne nag da ngaa topp leneen walis topp yonentu di woote ne yàlla ngay topp loolu leneen la waaye du topp yàlla te nag yàlla ak yonentu dañoo jege lool ni la ko alquran jàngale wallahu wa rasul ahaqu an yurduhu yàlla ak yonentum ñoo gën a yeey ci ñu gërëm la ni arab di waxee an yarduhuma loolu la luxa arabiya di waxee waaye mu jël demir ji tudd yàlla tudd yonentu jël benn demir teg ko moo tax yàlla ak yonentu topp yonentu mooy tegtale na mooy topp yàlla bëgg yonentu mooy tegtale bëgg yàlla nit ki nag kim bëgg ñun sax ñañ bëgg nañu solo la ñu solo nañu waxee la ñu waxee danañ ko topp ndoor sax ci doxin topp ndoor ko ci lépp boobaa bu fekkee bëgg nañ yonentu neen ko topp ndoor ci lépp wala nañ ko topp ndoor ci lañ man ndax lépp yonent fa kulliya masghulun bi kulliya muhammadin noonu la ko Cheikh Ibrahima waxee nee na moom léppam dafa soxlay léppay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent wax na ne kenn si ñun ngëm yàllaam du mat lu dul ne maa ko gënal way juram gënal ko doomam gënal ko lépp kon mën ngaa gëm yàlla waaye pour nga am ngëm yàlla gu mat yonentu moo lay gënal sa doom gënal la sa alal gënal la say wayjur gënal la sa jëmm bu fekkee yeggoo foofu sa ngëm yàlla des na laa yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladi wa walidi wa nnaasi ajmain ñun nag toppandoor wala ñàkk a xam lu nekk yàqal nañu lu bëri temps yi ñu ne championnat yi tëj na li des mooy coupe du monde bi ñi nga gis ñuy wax loolu lépp xamuñ lan mooy résultat gàmmu ak li tax ñu koy def di ko def ñoom compétition lañ ko def jàpp nañ ne
championnat yi tëj na fi ne mu ngi des lan ñu ne coupe du monde moo des loolu yëfi caaxaan ñàkk a xam jullit gi nekk ñàkk a xam luñ doon mooy lan moo ñuy waral yu bëri ba ci sax kuréel yi ñu nekk ñu bëri da ngay judd rek gis ne sa waajur mu ngi wuyoo ak tijaan nga ne man tijaan la te fekk sart yi ak tijaan yetu woote nekkoo ci kon nekkoo wala nga woote ne ak murid la sa waajur ci nekk rek nga judd ci loolu woote ne moom nga te condition yañ tëral nekkoo ci wala nga nekk judd fekk sa waajur nekk ibaada wala falaax wala mu nekk lu mën a doon ci kuréel yooyu da ngay ñëw rek toppandoor fekk na sax condition yañ laajte yow war a ne ku ci nekk ci li moom nga nekk nekkoo ci moo tax ku ne si ñun lam nekk war na koo xam te la ci jaadu mooy neen fexee xam suñ diine boobaa yéen ñi kekkantoo di wane ne championnat yi tëj na li ci des mooy coupe du monde da ngay xam ne yooyu yëpp caaxaan la ndax ñun ñu bëri bu ñuy waajal màggal ga ay hôtesse lañ koy teroo ay sinap di wax yu kenn xamut waaye fekk lay résultat du dara lu du topp sunna yonantu xam yonantu ndax lay cosaana gàmmu dajee di jàngale siira yonantu ko tabeloon nga jógee fa jël tabe googu ku mënoon a jéggale la nga jógee fa jël ak njéggaleeti googu waaye jikko yonantu luñ ci lim rek boo jógee yóbbaale loolu nekk ci ba diween loolu mooy résultat bi waaye du hôtesse yu bëri du ñam yu bëri du paas yu sori du xumbaay ba du mbooloo ma du dara loolu nag li ñu ciy dimbale mooy xam liñ nekk mooy lan boobaa rek danañ mën a xam résultat màggal lan la danañ mën a xam résultat gàmmu lan la danañ mën a xam résultat daje même conférence yi sax lan la waaye du wut ay hôtesse rek bëggal baay rek yonentu boobu nag sallallahu alayhi wa sallam moom la ñu alquran royloo laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana te bu fekkoon ne xam nañ mooy kan moom lañu yàlla tànnaloo def ko muy sunu royuwaay yonentu boobu moo wax ci xaqam ne man maay sangat doomu aadama yi yowmal qiyaam waaye wax ji ma koy wax duwut ak puugari ñun nag tey ku ci doon sët ak diw boo koy wax da ngay fëggaale sa dënn yonentu sallallahu alayhi wa sallam nee na mooy sangat doomu aadama yëpp te wax ji mu koy wax da koy wax ngir xamle ko waaye waxut ko ngir puugari waaye nee na amut benn yonent yowmal qiyaam lu dul ne sama ron drapeau lay taxaw waaye wax ji ma koy wax dama koy wax nekkut puugari waaye dama koy wax ngir xamle moo tax jàng nañ ci sunna hadis yonent mu nettali ne yowmal qiyaam danañ teew ñun ñëpp ca pang ma taxawaay bi yàgg lool ñuy jóg wut intervention jóg dem ci aadama ñëw ñu ne ko yow mi nga xam ne yaay abul bashar yow de lañ yaakaar tey nga xettali ñu mu ne da ngeen a fàtte ne yàlla daf ma dugaloon aljana aaye ma garab gi ma lekk ko xam nga lii solution kaay leen dem ci noox joxoñ leen ko ñu def délégation ñëw ci moom mu ne leen bu leen fàtte ne man la yàlla yónni may woote 950 ans di woote ñi ma gëm ci nit matut téeméer ma ne yàlla ñii dégaase leen fi rabbi laa tazar ala al ard min al kafirina dayaara yàlla tukkal àdduna loolu du ma ko fàtte ba mukk loolu ñëw maa taxaw sama kanam borom joxoñ leen ibrahima alayhi salaam ibrahima na leen da ngeen a fàtte man maay ki waxoon ne man maay ki naroon te nar woo sax boo demee ci ñooñ mufassiruun yëpp nee nañ tu nar joxoñ leen Muusa mu ne leen da ngeen a fàtte ne man maay ki reyoon xibti bi joxoñ leen kuñ leen mën a joxoñ ba ci Isa mu ne da ngeen a fàtte ne man la gars yi wax ne man yàlla la sama yaay yàlla la niñ koy waxee muy yàlla yee ñett gaa yëpp taxaw jaaxle na kon lan mooy xàll bi lan mooy solution bi mooy leen gis ngeen waa jële ku taaru kële ku rafet kële kee rek mooñ ci mën a génne tey délégation ñëw fekk yonantu wax ko mu jub jiite gaa yi ba ci kanam boromam kabar nara sujjóot yàlla na ko tey du bisab julli laajal lool laaj ma jox la ko maqaama wala sawfa yu'tika rabbuka daal di taxaw kooku nag la ñuy waajal bu fekkee xam nga dayoo kooku dëgg-dëgg doo ko waajalee xumbaay hôtesse di ko waajalee yu kenn xamut yoo xam ne ni tegu ci daara moo tax si daaji maali waxoon ne
ala azimu mu ne dama ne màggal leen guddig juddi yonantu ci olof bi gën a leer waaye nag li dëppoog sunna yonantu nañ koy defee moo tax gàmmu lu muy baax baax boo ci naree dugal loo xam ne ni dëppoot ak sunna yonantu dootul baaxati waaye day xaraam loolu nag xeeti jaamu yàlla yépp ci lay dem boobaa nag defal lu la neex ci xeeti mbaax toogal jataay tudd yàlla la ca gën mooy julli ci yonantu yu gën a bëri moo tax fii bàyyi gàmm gi di passé julli ci yonantu baax na ci heure bu nekk waaye jamono ji la gën a gënee ba bàyyi mawlid bi di passé wa amun summa shahrun summa yawmun si daaj Maalik ne at mi yonantu judd moo gën ci at yi yonantoo ko saxal xayral xuróoni qarni seegal bi gën ci seegal mooy seegal bi may dund kon seegal boobu li tax mu gën li ci yonantu dund tax moo tax at mi gën ci at yi mooy at mi yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam dal di judd weer wi yonantu judd moo gën ci weer yi waaye bis bi yonantu judd moo gën ci bis yi lu tax jege gi mu gën a jege yonantu xutba bi passé waxoon naa ko imam Malik ak imam Shafii ba ñuy weerante Makka gën Madina gën imam Shafii Makka la dëkk imam Malik Madina la dëkk ku nekk di wax ne dëkk sàngama gën waaye lu gën a jege yonantu Baay Ñas nee na lu gën a jege yonantu rek loolu mooy li gën sallallahu alayhi wa sallam ndax boo demee Madina yonantu wax ne maa bayna rawdi min riyaadil janna am na ca xitaa boo xam ne nii ca aljana la bokk te loolu amul màkk moo tax loolu tum tegtal la ci liy wane ne Madina mooy li gën waaye la ca gën a foor mooy jege gim jege yonantu yal na yàlla may ñu mbëggeel ak yonantu te mbëggeel gi li koy dëggal mooy ñu topp sunna yonantu sallallahu alayhi wa sallam ci wax ak ci jëf ndax sunna yonantu day def ñi gis ko def lim def mbaa mu wax ñi def lam wax mbaa nit def dara ca kanamam mu gis ko te waxu ci dara mbaa mu saxal loolu mooy sunna ak lu mu ci mën a doon yal na yàlla kàtt nañu bañ mën ko topp lépp lu wuuteeg sunna yonantu yal na yàlla soril ñu ko bañ mën a sori loolu ndax bu baaxoon yonantu jublu ko rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim allahumma dammir dawlata israil wa kullu man yusa'iduhum allahumma dammir dawlata israil wa kullu man yusa'iduhum allahumma dammir dawlata israil wa kullu man yusa'iduhum allahumma unsur man nasara din allahumma unsur falastin wa kullu man yusa'iduhum اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين. Merci de vous abonner sur la chaîne YouTube Begal by Rek Nopalou officiel et activer la cloche de notification pour ne pas rater nos prochaines publications.